Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sallallahu ala Muhammad. Yéen mbokki jullit yi, man seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen jaara di leen ñaanal jàmm. ñu fas yéene dellusiwaat rek inshallah ci suñu téere fiq bii di Laxdari yu ñu jéem a joxe suñu bindub juróom-ñeenteel inshallah. wal bidaayatu ak tàmbalee bi muhaddami raxsi ci liñ jiitalee bopp mooy jë mooy booy raxas sa kanam dangay tàmbalee ca jëbi raxas ko mu jëm ci suuf. booy masaa sa bopp itam dangay tàmbalee ci jëbi masaa ko mu jëm ci ginnaaw, waaye du caageen booy raxas sa kanam dangay ñëw rek tàmbalee fu la neex, wala nga tàmbalee si bët yi, wala nga tàmbalee si digg kanam bi. dangay commencé ca jëba raxas mu wàcc ci suuf. booy masaa sa bopp bi dangay tàmbalee ca jëba, doo tàmbalee ci digg bopp bi, ngay tàmbalee ci jëba masaa mu jëm ci ginnaaw. moo tax wal bidaayatu ak tàmbalee bi muhaddami raxsi ci luñ jiitalee bopp, kooku ngëneel la, yooyu ay ngëneel la. wa tartiibu sunna ni ak toftale sunna yi, kooku tamit ngëneel la, mooy nga toftale sunna yi. boo jugee ci lii, boo jugee ci sunna bee teg ci sunna bi ci topp, teg ci bi ci topp, kooku ngëneel la. wa xilatul maa i ak néewal ndox ma xalal xud wi ci kaw cër yi, mooy booy raxas say cëri njàpp nga néewal ndox mi. ci jàngale ni yàq baaxul, nga bañ a sotti ndox mi di yàq rek. boo defee ndox mi yam tamit nga raxas ko dina set, waaye du caageen nag dañ la nga néewal ndox mi pare raxas bi du set, danga koy néewal waaye nga raxas ko raxas bi set. wa xilatul maa i ak néewal ndox ma xalal xud wi ci kaw cër yi. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra teg ci càmmooñ. booy jàpp yi tamit dangay jiital sa ndeyjoor teg ci càmmooñ. booy raxasee loxo dangay jiital loxo ndeyjoor bi teg ci loxo càmmooñ bi. tànk yi tamit kazalika dangay jiital ndeyjoor bi teg ci càmmooñ bi, kooku tamit ngëneel la. wa tartiibu sunan toftale sunna yi. wa xilatul maa i ak néewal ndox ma alal xud wi ci kaw cër yi. wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor alal yusra teg ci càmmooñ. wa yajibu dina war taxliilu asaabihil yaddayni xalil baaraami ñaari loxo. léegi nag lii dafa war, xalil baaraami ñaari loxo mooy booy jàpp sa diggante baaraam yi nga xalil ko, mooy nga jël sa beneen loxo bi daal di xalil sa diggante baaraam yi, nga jël sa yeneen baaraam yi raxas sa diggante ñaari baaraamu loxo yi. ndax mën nga jàpp te doo ko raxas, nga jàpp noonu rek te xaliloo ko, fekk diggante baaraam yooyu ndox mi dugg ci tooyul, kooku dafa war. ndax am na ñenn ñi wax naan, boroom xam-xam yi wax naan, doomu aadama bi mu nekkee ci biiru yaayam gane seegul àddina, muy diggante baaraam ñaari loxo mi dañoo mel ne lu ci defoon ay gants séparé ko, comme lu ci defoon ay mbuus sol ko ci séparé baaraamu ñaari loxo yi. moo tax booy jàpp danga koy xalil ci biir, loolu dafa war nga daal di koy xalil raxas ko ba mu set. moo tax waye ji bi dina war taxliilu asaabihi yaddayni xalil baaraami ñaari loxo. wa yustahabu dinañu sopp xalil fi asaabihi rijlayni ci baaraami ñaari tànk. bu nekkee nag baaraami ñaari tànk xalil ba dañ ko sopp, kooku warul. ndax dañuy wax tamit ni baaraamu ñaari tànk yi, baaraam yi nekk foofu tamit bi doomi aadama bi nekkee ci biiru yaayam, baaraam yooyu kenn séparé ko, duñ koy sol benn mbuus rek ba ci tànk yi. moo tax boobu xalil bi du war, dañ koo sopp rek nga xalil ko ma raxas diggante baaraam yi booy raxas say ñaari tànk. moo tax mu ne woy staxaabu dinañ sopp xalil fi asaabihi rijlayni ci baaraami ñaari tànk. wa yajibu dina war taxliilu lixyati xalil sikkim alxafifati ba di aju woyof fil wuddoo i ci njàpp. bu nekkee nag sikkim xalil sikkim mooy nga raxas sa biir. bu nekkee nag sikkim bi dafa woyof, booy jàpp danga koy xalil mooy nga jeqi ko, mooy sikkim bu woyof. des fois am sikkim yam dañu oyof ba nga xam ne mën nga gis sax deru sikkim bi boo xoolee, kooku nag booy jàpp danga koy xalil, danga koy jeqi, mooy nga dugal sa baaraam ci biir raxas ko ba làmb ba raxasaala der bi nga làmb ko raxas ko. mooy waye ji bi dina war taxliilu lixyati xalil sikkim alxafifati ba di aji woyof. bu nekkee dafa woyof da koy xalil raxas sa biir.
fil wuddoo ci njàpp duuna kasifati walif bu fatt. bu nekkee nag sikkim ba moom dafa fatt bokku la bu woyof bi, bu nekkee dafa fatt nag booy jàpp kooku doo ko xalil, dangay masaa sikkim ba noonu rek ci kaw ndax lim fatt moo tax. waya jibu dina war taxliilu xaa ab xalilam fil xusli ci cangaay walaw kaanat donte nekkee nag kasifatan di aji fatt. bu nekkee nag ci cangaay la moom bu fattee ak bu woyofee yépp danga koy xalil ndax cangaayi farata la. booy sangu farata sa sikkim bu oyofee danga koy xalil ba ca biir ba raxasaal der bi, même bu woyofee tamit kazalika ñaar yépp a yem danga koy xalil, bokkul ak njàpp. bu nekkee njàpp bu woyofee danga koy xalil ci biir, bu nekkee dafa fatt dangay masaa ci kaw. bu nekkee cangaay nag ñaar yépp la yemale, bu woyofee ak bu fattee yépp danga koy xalil. moo tax mu ne waye jibi dina war taxliilu xaa ab xalilam fir xusli ci cangaay walaw kaanat donte nekk nag kasi fatan di aji fat. ñu yemale foofu suñu darsu incha allah ba darsu bii di ñëwaat ndax ñi koy baamtu ñu mën ko mokkal. alhamdulillah lépp lu ci jub yàlla suñu borom la, luñ ci juum ngeen jéggal ñu ko te xam ne matadik doomu aadama la. ñu baamtuwaat wal bidaayatu ak tàmbali bi muhaddami raxsi ci luñ jiitalee bopp, wa tartiibu sunna ni ak toftale sunna yi, wa xilatul maa i ak néewal ndox ma xalal xudwi ci kaw cër yi, wa taqdimul yumna ak jiital ndeyjoor xalal yusra teg ci càmmooñ. wa yajibu dina war as taxliilu asaabihil yaddayni xalil baaraami ñaari loxo, wa yustahabu dinañu sopp xalil fi asaabihi rijlayni ci baaraami ñaari tànk. waaye ji bi dina war taxliilu xaa ab xalilam taxliilu lixyati xalil sikkim alxafifati ba di aji woyof fil wuddoo i ci njàpp duuna kasifati walif bu fatt. waaye ji bi dina war taxliilu xaa ab xalilam fil xusli ci cangaay walaw kaanat donte nekk na kasifatan di aji fatt. alhamdulillahi rabbil alamin.